Je ne sais pas si tu es mort. Je ne sais pas si tu es mort.
C'est très dangereux. Yo na kan ngay dekké ci koñ bi pa mo dekk bi ma fi ñew yo xamé wo ma sax ah mu mëna to xamoo fu mu dekké amo numéro téléphone am mëno ma wa téré ci mom lolu c'est pas normal père man dama wor quoi duma dox ci nat bu tang bi nga may laaj pa mort man la tokku na nga bëgg ma harceler bo muy tul nak dama lay ëll dé nga li ma la dama la dama lay ëll ëll waaw lérr la wala lérr ëll ok yo ya rew yo mala ah ah dama ëll kaga ëll ma nga xol kon ma ulni la nek vay da ba bu gade xawma nak nga di dekké ci dekk ni dekk bi ba do ka xamul fu man legi yanni fan la koy bay oh ba man legi nak lay def na legi ah sama yaakar bi ma defon ci xaliss bi yeb neena mesh dina am nga moy lan olof neena nga bayi sa wow